كمان بروي سوارو بجاي من حيث ما سادا تقاربه سمسون تقاربها في سعي أقمار أو أنه هندهم فيما يرى بشر بحر حوالي أكبر وأنحار مبلغ الحلم فيه أنه بصر وأنه دونه عقل وأفكار ولا تقيس ابن عبد الله بالفضلاء إن الكواكب يخفيها سنمار للمصطفى غير خلق الله منزلة لو جانه كل الوراهار للمصطفى غير خلق الله منزلة لو جادنا وها كل الورى هارو رام الورى نيل الفضل المسلمين له والفضل إن درسوا إلا يقرارو رام الورى نيل الفضل المسلمين له والفضل إن درسوا لله قرارو كلتا يديه لا سينت لاسمه بسل وبأس لمن لانو ومن جارو له من الحلم ما لم يويه بصر أو جن كن وصدر مصفار لو لدى الله سر لا يتاله نندي أي مريد لن دو خمني سيد مبارك لن ياكار تي مم لن ياكار ألق وول أقم أقرقل أقر ياكار سيد مبارك لن قدف بنو قدف سيد مبارك دفع أم سبب سبب سمودي سيدنا توبا بامو ني نيو كيت دا فا دادي واني خالاتم لام بغا ديف اك فام بغا جيم لامو جيكا واخ مودي شهيد ان الله رب الخلق وان احمد رسول الحق سيرنا ني يالا رك موم بيديف ييب سيرنا ني يونتي بيت موي كوم يوني سي دغ لولو ني دادي خام كي ني جابنا ني يالا بور جابنا ني يونتي بي موي نداوم مو دال جي تك ني دالني الله على محمدي وخادني محمد للسمدي يالا تكتل نما يونتبي يونتبي فاب نماي جيمي ما سي يالا نيو ري خام كو ني كوكو يالا يونتبي رك لاي نيك سي ديغنت بولو سي لين با مو نيكي سي بير لول دي ديم با ييغ سي لو دخرن نياتي وهي مي وخيت فتي وروحي وجسماني وكلي بلا سبري جخناكو سما ديرو جامانو جخناكو سما يين جخناكو سما خام خام جخناكو سما بلغي جخناكو سما رو جخناكو سما يارم doxnaako sama lepp ci ludul ak nangoti ko lolou ma lañu xamna ne kenn amatul ci mom len sedul mbokk sedul jambu sedul kenn yalla rek la ci dox lepp bi mu defante yalla ci biir lolou itam bala mu yaakaaron ci yalla bay def yalla non yalla defante ko ko bop am ci lu kawé njortam ci la waxé ne hubbi wa wuddi waril wani wa mahmadati liman habani bima khata khamis nun sama ciofelu xol sama ciofelu biir
sama ngeureum sama cian tok lammi lepp dox nako ki nga xamne mayna ma lu kawé sama jox muy yalla kon nak nun ay mourid lañu mourid gi dara waral ko lul nit bo ñewé ci mom niko dama bëgg nga jur mom monangula jur aw santam ngay daldi fap mom tur bi ko ndayam ak bayam tuddi won da ko baye fe tuddi bopum khadim rasulullah walbati tuddi muridullah nak cëpp ku japp ci mom rek dal koy don kon nak melna ni mourid amut seigne touba rek am ngir bi nga jappagut ci ci ñemi wala tudde mourid te bi nga ko jappé ken ñemetu la wotal mourid kon mourid amut seigne touba rek am nun mourid nak suñu jikko suñu melo suñu bax li nga xamne kula ko wax ak kula ko xum mom lay def modi kep ko xamne ni yalla def seigne touba neex na la wutaletul la suñu bop rek ak ko mana do ko xamne ni mu def ni ko yalla def na xarina li limay wul ci dara non do ngi lay ci بسم الإله ينولها بلا مناه ولا انتهاء حمد لله ليني يغال نك سونو وقتانو تاي موم تي يانت ييف لا ورا جيم بن بي مودي گم يالا اك سارتي گم يالا ñaarel bi moy jaayante ak sarti jaayante ñettel bi moy juk ñentel bi itam moy liggey gem nak da fay def lo xamne ko mu nek ci yow tey deug ci yow ñaka tek sa beut ci leuf du fe nga man ko wat ci watu ka yep gem nak amna juroom yo xamne bu su ne daanul ko di séré sax waye dafa soxla wa juroom yoyu nu mo man ko wat gëm ko gëm gu woor ngeen ko ci sina tabile len rek wala nga sik ci sak ci len gëm mom amato ko jurum yi moy lan wa annal si jaa bihi muhammadun haqqun wa annal jannata haqqun wa annan nara haqqun wa annas saata atiyatun la rayba fiha wa annallaha yab'asu man fil quburi jurum yi mom lo ci sik ci sak rek amato gëm boko sart bo sammi sa gem nak beugam di werr ba nopi nak li am julit wara da ngay donu julit lim julit wara def nak am lamu beug nak moy khana aflahal mu'minun alasinhum fi salatihim khashihun walasinhum anil lahwi muhrilun walasinhum li sakati fahilun walasinhum li furujihim hafisun ba yegg ci alasin yarisun al firdausa hum fiha khalidun lolou moy sartu ab julit ci bax bo matale lolou rafetal ko seug julit matna seugum werna serigne touba nak budé wax né awmo ab tariixa dama fekk yoon wi yonenti bi andon ak saaba yi jaar ca mu xawa farkay mo ko djiko bam set wetch defaraat ko bam leer nañ wax ni ku bëgg dem na ñew yoon wa gi yoon wa mo yoy yoonu jaayante ngir kat saaba yi ñoom bañu saxé ci li nga xamné moy tax moy sarti gëm bu mu wër ci dañu wël bëti ko wax ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam niko li ñu bëgg da légui tay moy jaayante yow joxala suñu bakkan joxala suñu alal nga war lu ne daanu dem aljan loolu bamu ko défé mune leen man day mënuma tontu ci loolu suñu borom amé tontu li suñu borom daati tontu ne إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وحدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن دال كي تك نك ومن أوفى بعهده من الله لول كون دوغال نانو سي بير دار دورا واخ نك نه فاستبشروا ببيعتكم لسي بايعت به بك لين كي جاينتي جيغا خاني جاينتي غينكو غير موي وساليكو وول فوسون عسي دورا واخني لا خضر لي الله ان المؤمنين اشي بايه هناك تحت سجرت كون لولو مور لين تيغ ني جايانت جي ام جارين لا وور لا لو ام مانا لا دورا لي سي ني والسابقون الاولون من المهاجرين والانصاري بام لين تودي با نوب لامو لين ورا اغنالي بام كو داتا واخ دا واخ ولا سي نك تبهم بانسان اغن با دورا ديك دي رال لي الله انو ورا لو انو كون نك jaayante lu am la lu wër la jaayante nonu Seigne Touba kon nañu xamne momam suñu bakkan momam suñu alal amna nu tawfex nak akum noxlay ci kaw nak
bi nga xamantene bakkan yi mom laaju deret ni te bu laaju deret yi bisu bu ne soti mu soti ko waye nak ginaaw nak yi rek la laaj ak alal bi sunu alal moko mom sunu bakkan moko mu lolou la di woor jeen utadaaya ma ñew ci walu ji jup mom da fay lo xamne da fa mata gor gor ngir kenn da ko defalu kenn ku ne sa bop rek nga koy defal alquran yalla wacce na ko ci yonenti bi way ci nit ni rek li dem ina ansalaha alaykal kitaba linnasi bilhaqi da ci tek ne faman ihtada fali nafsihi wa man dalla fi inma yadru alayha wa man ta'alihim bi wakil kon nan gor gor li ci jup te xamne sunu bop lañu jugal bu nu bañe jubit sunu bop rek lañ koy tek kon ñu rek am jari dugé ci ci liggéey nak liggéey mom day lo xamné mo yor lepp ku né liggéey liggéey ci la sa lepp di bayiko liggéey liggéey yalla liggéey liggéeyal adina liggéey liggéeyal keneen ñi nga xamné sax yegguñu ci di liggéeyal yalla seen bop lañu liggéeyal kenn ku ci né sa adresse moy liggéey liggéey ak fa ngay liggéey ak nak ak lum don kon nak liggéey rek am solo nan goor goor lu nak ci liggéey te xamné liggéey bi kenn ku la la yalla fété fétélé muy sa liggéey nga selal ko djubal ko rafetal ko mo ci se ndimbal nun ñi nga xamne bay ak yoyu moy suñu liggey nan fas yene li yalla santane ci may nu diko def di na asaka di def lu leer ci di suñu liggey ñi yef leneen itam ñu sam lolu lolu bu nu ko defé suñu tay dana leer suñu ëlëk dana leer jere gene def ma ngi delu nak di ñaan yalla ak rasulullah sallallahu alaihi wasallam ak seigne touba mi nu wëru ci mom te yaakaaru nu daral lu mom mu yewenal suñu biir adina yewenal suñu biir alakhirah te atté ni ci yermande mak ngimelam nak te bañ no atté ci suñu ñew dole ak suñu tagant yalla ma nga xamne mo na sax mo ngi gis suñu borom ak suñu ko wara nga xamne dana ko yaakar fat ci mom ak suñu digeen ak mom yow rek lan ko wara waxtaan yalla nak dafa am lu mu mën ta yak da xam ni mu mën ta ñak lo xamne man ci la ko rek doona ci ñun la lay ci ñun ngaan ko xuna la ñak ku tekkel na yoru loola ku dul yalla loola moy lan moy yar yuf ndi mel ay yermande dañ ci mën ci ñak lan ci ñu ku ci la xol sax na ku dul yalla loola nak nekk ci la xam la ne ko ñu ci ñu ila indana xasa inhu loola lu ne ay mag ci ñu bari la ci yar وانا نشيبه الى ذي خدرين معلوم وانا نشيب انا واتين لن غراتي الا جو نفسك ولمود او دخلينم فانا بواخن يا ايوه اللي سين آمنا ان تنصر الله ينصركم بغين دمبي يا الله يا لغا لين دمبي لولانا وارديك كون لي مانا مبو باخ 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 ويركو خاني مون دمبي نيب تي لوتو سي لن بريتو جن دمبل جن تي والو بوكم امنا تخ مو ديكو واخ لوي لارال ان تنصر الله ينصركم ويسو بغن مساكلة أو لاي مدنبري لين لاي مولان الله ربي ولا أسرك به تلالي بيجر لنجر جمال دفع وخنا إن ينصركم الله فلا خارب لكم قوحا من بلد دنبري دوت الله دنبري من الكن وين يصركم بطيين دنبري كن أمن كل يارد دنبري قناعا قوحا من بواسن دنبري جميع كفاهم خاندنا الله وبركاته